Macky Sall moo gën ci yow loolu bu la neexee wax waaye bul ne moo gën ci ñun te boo nee moo gën ci yow kenn du la ci topp parce que nit ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex moo gën ci yow fii nga sàcc fréquence ñëpp teg seen bët bu doon dëkk bu jaar yoon sa télé bi la ñuy njëkk a tëj ay nit di dee dëkk bi am problème sécurité dund bi cher metti yaa ak sa njaboot amu leen problème parce que ci ay milliards nga toog boo waxee nag am ñu inconscient di la saaga naan loo fi def wala lu fi sa bàyyi def nit bu nekkul ci dëgg dañ koy wax nekkul ci dëgg dafa saaga tous les sénégalais naan Macky Sall laa gën ci ñun kon dund bi ni mu méttee ku añ doo reer problème sécurité barki demoo jaay la ay xale dee musu leen gis Youssou Ndour yee ci yàbbi mais diggante ak Abdoulaye Wade ak léegi lan moo fi changé yàgg naa leen ko wax opportuniste la nguur gu ñëw mu ànd ak moom sénégalais ñoo war a yeewu kii lan moo tax nguur gu ñëw mu ànd ak moom du ñu jéem a gëstu loolu lan la xanaa moom day tëb rek di ànd ak nit nii comme ça ñun kenn du dox suñu kaw Youssou Ndour kenn du dox suñu kaw neel Macky Sall moo gën ci yow mais bu ne moo gën ci ñun gisuñu suñu bopp ci réew mi metti na nit koo xamante ni yow sa intérêt rek yàgg naa leen ko wax TFM boycotté leen ko très faral Macky la parce que am na sujet yoo xam duñ ko tudd yaa ngi dégg am na yoo xamante duñ ko jàllale comme que borom tere bi nag moo ne Macky moo gën ci moom moo gën ci ñun ñëpp xam nga ni kooku du jaarale mbiri ci yoon maanaam wane dëgg-dëgg lan la population bi di dund ñun kenn mënuñoo nax boo waxee ñu naan li mu fi def dafa créer emploi mais à quel prix naka la ko créer est-ce que mu ngi fay impôt sénégalais yi loo xam ne ñi ñëpp ko bokk est-ce que laa wax est-ce que taxes yi mu ngi koy jaarale ci yoon sénégalais nañu yeewu ñun kenn mënuñoo nax bu Macky Sall gënee ci moom kooku problème la mais bu mu ñu maasal nun gi dëkk bi dañu sonn bu dee dëgg rek neex yàlla dañu sonn ñëpp a sonn boycotté leen ko TFM boobu